acca mu ngi noonu ñu ñëw ak li nga xam ne mooy programme le 1er décembre incha allah le 1er décembre nag kan moo woote ki nga xam ne mooy Mor Diouf borom Parcelles Assainies borom Diouf yi production moom mooy woote ñëw na ak beneen facette wax naa leen Mor Diouf bi muy ñëw ci li nga xam ne mooy première ñëwam fi nga xam ne ci làmb dafa ñëw def stade guichet fermé lu mësul te woon a am stade moo ko njëkk a def guichet fermé mu nekkoon ci diggante Sokh ak ki nga xam ne mooy Franc Ndiago moom Mor Diouf moo ko fa defoon def guichet fermé ñëpp mu ne mu jóge fa ñëw def première journée mu tëgg combat xale combat espoir mu nekk combat bu neex ñu doon xaaraat Mor Diouf mu ñëwaat def la mu defoon nee naa combat bu jaar yoon waaye Mor Diouf bi yoon day ñëw ci encore combat spécial heure boo ko waxee mu ne man làmb xale dinañ ci gis seen bopp amateur dinañ ci gis seen bopp ñëpp dinañ ci gis seen bopp làmb xale laay tëgg ma ne ko koy tëgg mu ne ma laay bruche laay tëgg ak vite fait ma ne ko danga cay yem mu ne ma déedéet combat spécial ba na ko ñëpp xaar caatu ndakaaru bu écurie Fass moo koy bëre ak ki nga xam ne mooy Hamza ma ne ko looy wax ni mu ne ma nag Ami Collé combat yu ndaw yi mooy dàq lépp ma ne ko koy tëgg mu ne ma caatu Daouda Fall numéro 2 mooy bëre premier combat ba ak yanda gili di fa bëre fils de John Waar caatu Baye Mass di fa bëre jeunesse biri bu yoof di fa bëre caatu yile baabu moo fay bëre ak jeunesse mu ne biri bu yoof di fa bëre ak caatu Baye Mass paquetage di fa bëre calki fils de Ama di fa bëre ak ki nga xam ne mooy Boy Ndiaye mu ne ma Modou Anta numéro 2 di fa bëre Léopold mu ne ma avant spécial ba nag combat bu neex combat coow mu ne ko xam bébé jali nag boo ko déggee mooy bébé jali bu Birama jali Birama Coor mu ne ma dafay bëre ak caatu Moussa Dioum ki nga xam ne moom ngembali tamit da ko fekk ci seen kër mooy caatu Moussa Dioum mu ne ñoom ñoo fay bëre mu ne ma combat yaa ngi noonu mu ne ma nag samay billet comme d'habitude yomb neex lay def mu ne ma ndax ñëpp mën cee gis seen bopp mu nekk le 1er décembre incha allah waaye le 1er décembre boobu dañ ciy ñëw ba léegi kan moo woote ki nga xam ne mooy Makan Mbengue moo fa woote incha allah ñëpp di ko xaar fële ci Abidjan face à face bu mag ci diggante Reug Reug ak Boy Niang waaye Makan Mbengue arrêté wul dafa ne ma duma arrêté damay dem ba waalo ma jël la sponsor di waalo indi ko mu war a bëre le phénomène de Fass muy Ada Fass borom Ndakaaru soo ko waxee mu ne la amal maay Ada Ndakaaru waaye ñoom ñaar tamit dañu fay def li nga xam ne mooy face à face waaye damay wax rek Makan Mbengue di ñëwaat le 1er décembre janvier mooy borom première kon muy diggante ki nga xam ne mooy Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Reug Reug combat bu doy waar Reug Reug daa jël li nga xam ne mooy champion du monde ne maa fi mën Boy Niang ne ko mënoo fi yaa mën fee waaye fii maa fi mën Boy Niang nag di doomu dégol bi Boy Niang di doomu dégol ba nekk sëtu Cheikh Yirim Ndumbaan ba ca pàcculi bi moom tamit nee na ko mënoo fi le 1er janvier waaye nee naa la am na beneen combat boo xam ne da cee neex muy caatu Daouda Fall da cee bëri ak ama neex borom ama neex dina ma neex ama neex ñoom ñaar ñooy bëri li nga xam ne mooy spécial bi waaye première journée classe bi ci jour boobu lay am ñu fàttali ko rek waaye am na beneen combat buy ñëw ñu ne ban combat la mu ne beneen combat boo xam ne ñaari champion d'Afrique ñoo koy bëre muy Forza bu Fass ak ki nga xam ne mooy général bu Malika nag gis nga ren daa prouvé fii nga xam ne mooy ci làmb ji ba ñu ne ko mu nekk champion d'Afrique waaye Forza ñaari champion d'Afrique ñoom ñooy daje Forza bu Fass nag ku nekk xam ne daa am ci lu mu jóge boobu ba léegi gis nañ Forza laqatu génnul demul fenn nan la Forza di ñëwee le 1er janvier incha allah ak Makan Mbengue maa ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon